auzu billah bismillah inna waliyallah bismillahi barke borom Tuubaa. kon nu ñëw ak yéen ci seen yóbbalu safar gi andi leen bayit bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ciy wax ni bi ma nekkee ci tukki bi ci biir géej gi liggéeyal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey yoo xam ni dàq na tawat dàq iblis wasaltu lil muxtaari fil buxoori musaxsihal amradi wal madxoori àggale naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi may nekk ci géej gi loo xam ne dàq na tawat dàq iblis mooy liggéeyal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne daal loo xamante si nii dàq na tawat dàq iblis muy liggéey yu kawe kawe yoo xamante si nii maanaam xel daju ko bët mënu koo gis aw làmmiñ mënu koo tudd yàlla na nu sama borom fayal sëriñ bi yàlla na ko sama borom fayal ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla na nu sama borom defal nu nekk am mbégam ñu ngi jéglu bu baax a baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.